téere bu am solo lool ci sa wàllu diine mi ngi nii. téere bi nag am na vidéo yu bari yuñ ci jotoon a dugal ci chaîne bi waaye ki ko def muy Serigne Cheikhouna Mbacké daa fàtte woon a def laltaay moom la ñuy dabaatal nii. kon téere bu am solo la ci seen wàllu diine, kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax te topp ko. képp koo xam ne nii toppoo ko woon demal ci biir chaîne bi nga xool vidéo yi ñu ci jot a def, bu ko defee boo ko mënee di déglu benn par benn ba xam ko. ndax kat na ngeen xam ne bàmmeel moom ku fa dugg duñ la laaj ñaata nga amoon ci sa compte banque wala ñaata ci ay kër nga amoon. liñ la fay laaj mooy lii ñu leen di dugalal nii, muy ay nan nga doon jaamoo yàlla, kan mooy yónnente beeg sallallahu alayhi wa sallam, kan mooy yàlla, yooyu dong lañ leen fay laaj de. loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax te xam ne àdduna bii day jeex te nit ñu bari fi mu toll nii daanaka àdduna fëkk na leen ba seen wàllu diine daanaka jéematuñ ci dara. waaye na ngeen xam ne ak loo mën a boo dajale woon ba am ay téeméeri milliards tamit boo fa duggee kenn du la laaj lool. dañ la fay laaj mooy lu jëm ci sa diine. kon nag képp koo xam ne nii yaa ngi ci àdduna rawatina nga ne ab jullit nga, lépp loo mën a def te boole woo ci lii yaa ngi ci pertaange gu koo xam ne nii bala nga koo xam dëgg dangaa dugg ci bàmmeel. kon nag nañ maa si déglu laytaay bi mu def ci téere bi ngeen xam importance bi téere bi am. bu ko defee ngeen dem ci biir scène bi ngeen déglu vidéo yi ñu ci jot a def, dugal nañ ci ay vidéo yu bari te bu soobee yàlla téere bi fas nañ ko yéenee mool ba képp koo ko bëgg a am man koo am di ko liir ngir mu mën a xam diineem. ndax li aju ci seen wàllu diine yépp way na ko ci ay way wolof yu rafet te yomb xam. kon bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. mbokk jullit mbokk taaliba yi, gannaaw woon sante sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. noo ngi leen a xamal téere bii di alminna fil faridati wa sunna. seen mbokkum jullit Cheikhouna Mbacké moom Serigne Sam Ndoka moom Serigne Moustapha Bito moom Serigne Mor Soxna moom Serigne Mamour moom Soxna Jaaratillah moo ko taalif ci way wolof bu jëm ci fequ jaamu yàlla. li ci ëpp mu sukkandikoo ko ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba radiyallahu taala anhuma bi mu tudde qurratul ayni fii tamyizi ba'di faraidil ayni, ngir njariñ li mu amal jullit ñi boole mu bind ko ci làkk wolof. waaye mu jële it ci yeneen téere lu ci mel ne Mawaahibul Quddus fii nazmi nasri Sayxina Sanusi bu Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ak Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraqahu Daymaani bu Serigne Touba, ak Aljawharun Nafis bu Serigne Touba, ak Nahjul Haqiqa fii hatki sitril haqiqa bu Serigne Touba, ak Bughyatul Musallin al Xasaa fi mutaalliqaati salaatil jumaa bu Serigne Mawlaay Buso Serigne Mbacké Buso radiyallahu taala anhuma, ak Risaalatu ibn Abi Zaydin al Qayrawaani, ak al Mursidul Mu'in ala daruri min ulumi diin ñu mi ne ko Ibnu Asir. waaye téereb Serigne Souhaïbou boobu boo àggee ci julleeg néew, muy li ngay jàng bu dee kenn wala ñaar wala mbooloo, loolu andiwuma ko. bu dee naafila ay bis gi it bis bu mu ci waxal lu mat ñaari naafila damay doyloo benn bi, muy guddi muy bëccëg. bu dee naafila weeru koor indi naa leen, waaye njariñam cay wax ci benn bu ne andiwuma ko ngir bëgg gàttal. bu dee julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dama xool benn yaa xam ne yomb naa jëfandikoo ci ku amuk farlu ma indi leen. bu dee ñaani at mi yi mu ci jot a indi naa leen, yi mu ci andiwul te sëriñ bind ko indi naa leen, lu ci mel ne ñaanuk weeru koor ak laylatul qadri ak ñaanuk bisub arafa. lu bokkul ak lii ma seete rek mën naa indi naa ko, xanaa ba mu des lu néew a néew. bu dee toftaliin wi lu ci ne damay xool na ma yaakaar ne na la gën a yelle ma indee ko noonu. ñu ñaan suñu borom dal noo fayal gaa yu baax yi yëpp, rawatina Serigne Souhaïbou, ndax liggéeyal na lislaam ci téereem bi liggéey boo xam ne kenn dootu ko fàtte. tam nangul na suñ jëf ji dencal na ko fa yàq yëgul ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. seen bokk
Sayxuna Mbàkke moom sëriñ Saam Mbàkke Ndoofa di sët ci sëriñ Mamoor Jaara jërë ngeen jëf